jafé wul ci ñun mais amna solo torom ngeen ñu suivre tamit di lire seen commentaire ak seen message ak ñi participer ak ñi bëggoon participer ak ñi bëggoon participer mais malheureusement mënu ñu won participer ak gaay ñu ngi laaj Moutaba Dara ji fa la nek mu ngi nek Sikap Mbaw yena nga di ngeen gis Instagram am fofu kep ku ko bëgg contacter mu ngi contacter fofu directement mais en tout cas ñu leen di remercier bu baax waaw di leen wax deewene ci leen fekke leen deewene bal lañu ak bal leen yalla yalla boole ba ñu fekke ay deewene deewene affaire bi amono solo trop waaw ñepp content nañ j'espère que ni content ngeen tamit mais inshallah rabbi di ñaan yalla mu may ñu guddu fon ak wër gu yaram bu ñu fekke ke deewene bu mëna ñëw defaat préparer wat affaire bi ci bu gëna baax gën ko yaatal xéena booba ñi jall moy ëpp bu ñu ko yalla maye ñu fekke ke tatal ko inshallah di bay oustaz mu tagot wax yeen ñep en tout cas sama xol fess na torop ma ngi leen di remercier je vous remercie vous tous awma sen fay wa sen teway bi rafet na torop ma ngi leen di remercier bu baax di leen wax ñu fanan ak jamm da ngeen moytu bu baax corona mi ngi fi bo lay jugé gu fi ñu ngi xalaat gaay nek ci lalu hôpital yi ak gaay febar ak gaay genn aduna di leen ñaanal ñom ñep ñi febar ñu wër inshallah rabbi dañu nek ñi genn aduna di leen ñaanal yalla yalla yeureum leen yalla sédal leen ci yermandem yalla yeureum leen di leen wax ñi febar ñi muccu ci febar bi yépp ñuy konné di ci muccu di ñaan yalla mu jël ñu febar bi inshallah rabbi comme ça ñu mëna genn di gëna mëna waxtaan di gëna mëna nuyonté nek ci ñi nekkon avant inshallah rabbi di bay oustaz mo tagu do gay ma sha Allah ñu ngi nuy wat ñepp di leen ziyara di leen ñaanal jamm di jéggulu bu baax nak ci téé giñu leen do fité wayé seen bokk ngeen ko defal ndax alquran képp ko xamné def nga ben waxtu ci tok diglu ko fakk na yiwdel la ci